waati wala yëpp mi ngi li fi jóg yëpp waati wala la su baaxul woon du kan du fi ñëw na ngeen xam ne lebal ngeen li nga xam ne incha allahu rabbi danañ leen jàppale danañ leen demal lu nekk noonu ñoo ko bokkale na ngeen xam ne waati wala ñu ngi leen sant bu baax li ngeen def fii defal leen ko baa si de baaba si de mun ngeen ko defal waati wala ngeen ko defal ñu ngi leen di sant am na ku fi wax fii den na ñun waati wala fii la ñuy diggante Dakar en 1927 la ñuy def 15 juin fédéré ba ba léegi at bu nekk am na ñu koy ñor ñetti at bu faasi ana Moutar Mbaye mi ngi ne mooy président fête de caisse at bu nekk ñoo yor liggéey dikk bi ñoo yor dëkk bi dikk bi ñun noonu la ñuy yoroo 1927 ba léegi ñu ngi dox Baba Sina kenn mënu ko fay waa ci bëri yëpp ñu ngi leen di sant di leen ñaanal tamit waa yéen commencement ci yàlla laa nii ñun dañuy bokk dañuy yàgg ak yéen xam nga yëpp suñuy mbokk ñoo nekk foofu ñëpp ñoo nekk foofu kon nag na ngeen xam ne ñun benn lañu tey benn lañu ëllëg Baba Si mi ngeen def nii ñun ngeen ko defal waa ci bëri ngeen ko defal incha allahu rabbi dañu leen defale ngeen xam ne am na kii ngeen def tey yéen di ngeen xam ne gannaaw def ngeen bu baax am na judd am na fu mu jóge am na yar am na tëgg waa ci bëri yëpp ñu ngi leen di sant ngeen ñaanal dem ak salaam xam amul kenn nde wonno neɗɗo ñantata ɗum ko bandumel so tawi bande en a noddi bande en notaki aɗa wawi ƴewtade hoore maɗa yimɓe fof ne gandi cuɓalel no waya e nder reedo Fouta cuɓalel naaɓe ko yontaɓe Baba Ndondi a ari ɗo e Malika naaɓe jaɓɓimama a ɓattima monsieur le maire Talla Gadiaga mbaɗa andi so tawi o mo ganduɗa hoore ma ko Lamine Wat mo ganduɗa ko ummi ko ha Burkina Faso nde ganduɗa ko ɓiɗɗo pullo ko jontaɗo jiɗɗo pulago e Aliou Wat ummi ko ha Burkina Faso ene ari notade e ɓesgu mana cuɓalel naaɓe eɗen gandi kadi o mo ganduɗa hoore ma ko Demba Mbaye ko fedde kees nanɗo ari e inde cuɓalel naaɓe ɗum yoni ɗum noon Mamadou Wat gara gadda ɗo liste o ɓe mbaɗa présenté e nder mana e ɓiɓɓe mana cuɓalel naaɓe e ɓiɓɓe Malika naaɓe ɗum noon hande cuɓalel ko hunde yonde hunde wonde fayida Mamadou bisimilla maɗa ɗum noon hol délégation garɗo délégation cuɓalel laawu e arɗo Wat e arɗo Koɗel Wat ari ɗo chef de village de cuɓalel laawu docteur Yero Hamme Diallo monsieur le ministre Mamadou Sow nan ɗo Moussa Paté nan ɗo jooɗi Samba Hawa Wat mo cuɓalel Wuro Kunta nan ɗo Demba Won mo cuɓalel Wuro Kunta Lobballi mo cuɓalel Wuro Kunta Abou Salli Wat mo cuɓalel Wuro Kunta Thiamo Wat mo cuɓalel Ceerno Wat to cuɓalel arɗo Paté mo cuɓalel Wuro Kunta Aliou Wat jontaɗo bisimilla maɗa Ceerno Mamadou Sall mo cuɓalel Gando Bindi bisimilla maɗa Demba Mbaye président fedde Thiès bisimilla maɗa cuɓalel Mamadou Diallo nan ɗo henne Samba Arɗo nan ɗo Elage Kane nan ɗo henne e ɗum noon bandiraɓe délégation cuɓalel ari e yeeso mo ganduɗa hoorema o mo ganduɗa hoorema ko Demba Ndondi koɓɓeneɓe e kelle seeɗa cuɓalel laaw on nawi ray Allah jarama on jarama jinmi andinde on tan onon mo mbaɗɗon ɗo délégué de quartier o on mbaɗi koolaɗo on mbaɗi timmuɗo ɗum emin cetti ɗum on mbaɗi kadi kellifaɗo ɗum noon emin ñaago Allah yo jogoro jaam bokki salsalɓe noon ari ɗo ha heewi Moussa Samba Sy nan ɗo Oumar Demba Sall nan ɗo Mamadou Yero Sall nan ɗo Mamadou Sall en ɗiɗo Mamadou Yero e Mamadou Ablaye Sall Tidiane Yero nan ɗo Idrissa Demba Diallo nan ɗo jiida e famille makko siifiɓe ɗum noon eɗen jettira ɗum Allah ha heewi eyyi ɓe mbi noon neɗɗo so koolaɗo yata ko bandiraɓe mum wi ko moƴƴo emin cetti ko moƴƴo mbimi emin cetti koy ko moƴƴo te on dañi koolaɗo koy on dañi timmuɗo
alhamdulillahi rabbil alamin Moussa Samba Sy nan ɗo noon ko mawni ene wawi jokkide en calmini dental ngal fof bono ñaagui kadi yaafuya wonno son jiimi tardi seeɗa ko maire amen commune Jagay jignaɗo makko ne hawre Ladial hande wonno duwa o to ɗaccumi président Diogoye e département Keur Massar kam fof min ɗini ɗum somo ari mam tawɗo Souleymani Badji somo tawi ɗum ɗo minen ndeɗi département o min jogui communication witeɗo Souleymani Badji e mbiɗamo ko gotum kono noon ko wala tan ɓeydu tan bamɗo oɗo mo jiiɗon ko miiɗaɗo e ko jonaɗo eɗen jetta cubalel naɓe teddugal cubalel naɓe teddinimo kono kadi min jettamo yummakko ummi ko Bokka Salsalɓe omo teddini Bokka Salsalɓe kala komo kene waɗe mawlode Bokka Salsalɓe naɓe on jii lasama Bokka Salsalɓe fof gari ɗo Oumar Sall ummi ko Jambi yimɓe fof nani ɗum Mamayre Sall Mamayre Kumben Tidiane Yero en kamɓe fof ɓe gari hay goto mankani e baɗam Hamid Diallo kamɓe fof ɓe gari hay goto mankani e ɗum noon ko wondi tan yettema tan kanko baba ndoni e dugnademo ko mbiɗa ko kalɗo joni ko haali wonno minen duuɓi sappo e joyi min goni délégué kono hunde fof ma nan ko joni ko commencement hunde fof ma nan ala sago muña délégué aɗa anta ko jamma aɗa anta ko jalla ko tampere ɓolde woni hen ko tampata ko ɓuuri hewde ɗum noon ko muñal yallah hokke no muñirɗa eɗen jetta noon maire Talla Gadiaga Malika hono makko weeɓat onon poɓɓanemo kelle so Allah minen siɗo saga men ni ko maire Talla Gadiaga wona commune Jagay emin beltanimo emin gandi ko neɗɗo mawɗo maire Talla Gadiaga min mbima Allah jarama jarajof maire Talla Gadiaga jarajof magi ɗon wakti pular mais ñugole sant dile ñaanal lu nga def sunu rakk bi kii yaayam ak sunu yaay ñoom sunu ñaari ñoo bokk ndeex baay kii suma rakk la man maa seen mag fan ñëpp fan maa seen mag man ma nekk Bokka Salsalɓe bi noonu mu nekk Cubalel mais benn la maa ngi suma mbokk yëpp maa ngi lay ziyaare di ko ñaanal suma rakk bi yàlla ko yàlla yombal liggéey bi. yaakaar naa ne amul benn gox fooy taxaw fi ne jóg dañu yëngu dugg suñu kër loolu nag maa ngi koy santé waa Malika Montagne parce que koo xam ne lu toll ni ASC nga nekk ko président 6 fois yaakaar naa ne quartier boobu jox nañu la ko waaw moo koy santé waa quartier bi di leen ko boo gisee nag xale yi bi ñu ñëwee waxtaan ak man dañoo jàppale leen loolu moo ma war parce que démb fii la ma fekk démb bi ñu naan école Sakket di def ay Sakket Pa Cheikh Fall mii œuvre ci lu bëri ak ñoom laat mii sama doom fa la doon jàngee élèves yi doon yore banque ci jàng ca la bokkoon. dama bëgg représenté wu d'accord ndax ku dem ci kër nekk géer bu demee sa kër nekk géwél man may Mamadou Seck chef de protocole du préfet département de Keur Massar avec tous les sous-préfets mais nag tey ñëwuma fi ci wàllu ay chef de protocole dama ñëw en tant qu'habitant dëkk ci dëkk bi ma fi ñëw nag ma gàttal ndax Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum Ibn Sidi Bokar ni seen engagement bi dafay wax ni temps doyul alal doyul kon damay gàttal rek ngeen baal ma nuyu ma sant Tafa Sène mi nga xam ne moom fi njëkk a dal bi may jënd sama kër fii moom tey jii moom tey ci ñi ma témoigné tel ko bu la luwee nag may jël nuyoo bi dafa jox le président des délégués de quartier tey bu fi président la bi ñëw moom mii moo koy teel kon moo fi monsieur le maire moo fi monsieur le préfet nuyoo boobu nga joxoon ko tous les délégués de quartier joxoon ñu ko simi bu loolu wéyee may nuyu Seyna Sall di sama xarit di sama wëllëg di nuyu monsieur Papka ak conseiller économique social environnemental yi ak conseiller yëpp may foog tamit sama nuyoo ci soxla yi di ko jox Ami Yacine mu jox ñu ko ñoom Germaine Thiara ak ñoom Ami Mbengue ñëpp damay wax nag ni wa ama bii ndax matière bu ko fa xaj yàlla nee na képp koo xam ne maa ngi lay defal lu baax bu àdduna taxee wala kenn Cheikh Khalifa Abdoulaye sama gox na gox ba ñëpp dëkk ñun bi ñuy samp département Keur Massar ci rajo lay waxee nous sommes apolitiques ñun ay Abdoulaye ñu faraluñu fenn mais damay wax en tant que habitant en tant que tamit loo xam ni bi ñu ñëw fii dama leen koy xam ne fii Malika bi président de la République Macky Sall taxawee fii ni kat dama fi bëgg a def arrondissement defal Malika sous-préfet defal ko Jaxaay defal ko Yëmbal ah man mii kat bi may andi fii comme chef de protocole département moo war a jiitu ñu ngi ma yabal ci kat ci sëñ Magu bi moom sëñ Magu dama leen bëgg a xamal ni ñun administration territoriale Touba de
yaakaar naa ne loo waay di def di nga yëgoog sëñ bi tax ceena ba lu waay di def di nga yëgoog ñoom sëñ Babacar dama ni Ndiassane dafa waay di def di nga yëgoog le porte-parole ak la xalifa adduna Macky Sall lépp lu muy def dafa yëgoog la xalif général bi duma tax bii bàyyi nekkee moo defee leen lépp yàbbal ñu ci sëñ Abo andiwaat ñu fii ni ñu fii dafa am bunt fii administration la boo xam ni kër Sina Issa kër Sina loom yokk te ñu mu dogal doon kon yow damaa bëgg nga jël suñu nuyoo wala ma ñëw ci baat am maire koy joxal ñu ko ñoom sëñ Maodo. ji ñuy samp délégué boo xamante ni bëccëg bu ndaw gàmm lañ ko samp amul aw niir amul dara luy wane ne lii dafa lëndëm parce que li ñuy def moo leer. donc loolu mooy suñu satisfaction si ndaje bi loolu rek bu ko waxoon tëj dafa doy sëkk waaye du ñu wàcce suñu kàddu mukk te nuyu ñi fi teew ñëpp. bu nuyoo sëriñ bi ziar ko jox ko wàcc waayam di nuyu mboolem imam ak ulema bu fi nekk waaye tamit di beral ngërëm ak nuyoo mooy ki nga xamante ni ci quartier bi la dëkk également tey bu ñuy wax ndombal tànk ci mbiru administration moom moo la ci jiite. instance bi mu nekk 3e institution de la République ginnaaw Assemblée nationale. donc kon daanaka tey mën naa ne moo fi président Macky Sall ñu koy nuyu baax di ko jox wàccuwaayam. di nuyu également délégué de quartier yi fi nekk yëpp ndax tey bis bi Badou Dieng moomu ko Talla Gadiaga moomu ko mais délégué de quartier yi ñoo ko donc ñu ngi leen di nuyu pour bañ a lim jël nuyoo bi di ko teg ci loxo le président sunu mag sunu nijaay sunu lépp muy monsieur Jules Badji. suñu nuyoo délégué yi da ngeen may baal parce que protocole bi sax neneen la waroon demee mais damay nuyu samay mbokk samay xarit ñoo xam ñoo ma jàppale tey ginnaaw bu maire amee confiance ci man muy le bureau municipal. le bureau municipal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax damay jël nuyoo boobu nag teg ko ci loxo Ablaye Diop bu ma ko teg ci loxo maire Diawo Ablaye Diop nii.